بسم الله الرحمن الرحيم ci turu yàlla mi yërëm mboole mi jaamam di jagleel ña ka gëm yërmaande yowmal qiyaama إذا زلزلت الأرض زلزالها bis boo xamee ne suuf yëngu na yëngatoom ga وأخرجت الأرض أثقالها suuf daa di génne lépp lu ko diisaloon ca biiram وقال الإنسان ما لها keroog la doomu aadama di wax ne waaw suuf moom lan moo ko ñeel tey يومئذ تحدث أخبارها bisu keroog day suuf dana nettali ay xabaaram te mooy lépp luñ mës a jëf ci kawam بأن ربك أوحى لها ndax sa borom yàlla mooy kaka xamal loolu wax yu ko ko يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم bisu keroog la doomu aadama yi di génn teqali ko ngiree ñu won leen lañ doon jëf ci kaw suuf فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره képp koo xam ne mas naa def lu toll ne pënd poussière ci lu baax keroog dana ko gis ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره képp koo xam ne it def na lu toll ne pepp poussière ci lu bon dana ko gis